أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi nuyu tey jaar baax a baax waa groupe daaray sàkku xam-xam kon day mel ni waxtu wi nga xamante ni ci lañu war a amale suñu débat bi nga xamante ni ñoo ngi koy dippee taxawaay bi nga xamante ni ci la islam am ci ñaari fête yi di 25 décembre ak le 31 décembre ñu war ci ànd ak nag doyfu na Serigne Alioune mu war a def waxtaan bi xam naa ñu koy dalal di ko tatagal di ko sargal moom Serigne Alioune Badara xam naa ni nga xam ne rek noonu ne la ñu tënkee li nga xam ne mooy jotaay bi mu ngi tàmbali su ko defee rek ñu teewlu te bañ a def ay taaliqaat maanaam ay commentaire waaye bañ a def ay vocal ak yu mel noonu ñu teewlu ba ki nga xam ne mooy laaj ba noppi ki tontu ba jotaay bi jeex ku am loo ci def rek moo xam ay taaliqaat la wala yu ni mel nga soo ko def incha allahu rabbi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيدنا ومولانا وحبيبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام رضوان الله عليهم أجمعين asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki daaray sàkku xam-xam ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jox ku nekk wàcc waayam di jël nuyoo yooyu ak ziyaaraat ci jiital ak di ko teg ci loxoy sëñ Fàllu mi nga xam ne moom la yàlla atte mu dalal ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci tomb yi nga xam ne moom la ñu fas yéene laaj seen ndongolu xeebu loolu ñu koy wax Seydina Alioune Bari moo fas yéene sëkk ak yéen waxtaan woo xam ne lu ci jub rek xam leen ci yàlla la waaye lu ci dëng xam leen ci ndongolu xeebu li la di nuyu mboolem ñu nekk ci barab bi kon sëñ Fàllu su ko defee ñu delloo la kàddu gi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw Seydina Alioune ñoo ngi lay dalal baax a baax di la tatagal di la sargal di la masawu coono ci jot nga xamante ni ñoo ko jël ci yow xam naa dañuy tàmbali rek li nga xam ne mooy jotaay bi tamit xam naa balaa loolu nag damay def rek benn ajar maanaam présenté bu ndaw rek ngir nga xam ne sëñ Alioune mi ñu dalal dafa nekk ab borom xam-xam boo xam ne xam-xam dafa yaatu lool waaye dafa rawati lu jëm ci wàllum taarix wàllum histoire ak yu mel noonu ba tax na it ab bindkat la bind na lu bari ci ay téere yoo xam ne ay histoire la xam naa du ñàkk sama noppee incha allah dinañ dugal fii téere yi muy ay téere siira ak ay téere yoo xam ne yu am solo la. waaw xam naa suñu laaj njëkk rek Serigne Alioune Bari muy lan moo sabab lan moo waral li nga xam ne mooy le 25 décembre lan moo ko waral ak li nga xam ne mooy le 31 décembre waaye nag dama ci dolli ne ci biir laaj bi ci ban at lañu ko tàmbalee màggal ci yan jamono lañ tàmbalee màggal li nga xam ne mooy Noël ak li nga xam ne mooy xam naa boo ñu mën a dëkkal tamit ci lan moo wuutale lan moo différencier ñaari fête yooyu noonu. waaw macha allah Cheikh Fallou ci sa laaj yi am solo yooyu su ko defee xam naa bu dee dañuy ñëw ci benn nubza taarix yi bu ndaw ci li nga laaj mooy 24 ak 25 ak 31 décembre wala boog 24 ak 25 ñuy bëmbastalaale yóbbaale ci 31 bu dee li ñu xam te mu siiw lool nga xam ne booy na ay nopp mooy 24 décembre mooy guddik gane ak jamono yenent yàlla Isa alayhi salaam 25 bi nag ci la ñuy feet kon mun nga ne ci 25 bi la ganee jamono waaye guddik 24 bi la ñuy màggal 25 bi mun nga ne mooy tudd bi
su ko defee 31 bi moom liñ ciy feete comme niñ koy waxee mooy nihaaya sanatu miladiya bi moom la ñuy feete ci 31 bi kon lii mooy li nga xam ne moom moo siiw mooy li nga xam ne moom la ñu xam waaye nag am na cosaan ba pare it am na ay subha yu ci dugg maanaam ay lënt li ci jiitu mooy am ci taarix loo xam ne dafay wane ni 24 wala boog 25 décembre ñu gën ko xam ci feetu Noël xam ne lu jiitu gan ak jamono yonent yàlla Isa dafa amoon loolu nag mu ngi amee woon ca feet boobu nag benn feet boobu Romain dañ ko doon def di ko feetal seen xërëm yi watina ñi nga xam ne dañoo fonkoon jant bi lool jant bi tamit ràññeeku si le 25 décembre da doon faral di leer lool ne am nañu ko doon jaamu kon iidu Shams la ginnaaw ga nag ba ñi nga xam ne ñu ëpp si ñoom comme Saturi ñi nga xam ne ñoo doon jaamu ab jant ba diine nasaraaniya ñëwee ci imbratoriya ar-romaniya bañ ci duggee solal diine jooju ayatul wasaniya jooju feet googu ñu doon feetal seen xërëm googu ci lañ ko solal mbubub diine yaani libaasu nasraani ñu solal ko mbubub diine ak nasaraan ba mbir mi daanaka xaw a tàmbali di am jël beneen tournure am beneen ampleur boo dañ ko solal mbubub diine waaye asl bi dëgg mooy dañ ko doon feetal jant bi léegi nag ndax loolu mooy cosaan li dëgg-dëgg wala ndax injil mooy bible bi nga xam ne donte ni anaajil yi moom xaw nañoo bari waaye duñ dugg ci loolu ndax def na benn taxdiid ci juddug yonent yàlla Isa décembre la ak yi ñuy demee loolu amul benn taxdiid boo xam ne ñëw na ci anaajil yi nga xam ne moom lañ xam waaye nag comme que solo nañ ko mbubub diine te it nag lu ëpp ci ñoom dëppoo ci ndax am na wuute am na ñoo xam ne sax judd gi yóbbu nañ ko léegi taxu koo bëri doole waaye li gën a fës daal mooy li nga xam ne moom lañ ko mujjee solal 25 bi mooy juddu gi guddig 24 ñu feete ko ci le 25 foofu la tàmbalee rawatina nag ci atum 1582 bokk na ci li gën a tasaaroo gën a yaatu lool ñi ko tàmbali nag mooy Rome yi ñoom ñoo ko tàmbali ba pare it dafa amoon jenn yàlla joo xam ne dañ ko doon feetal ñu koy wax Janus mooy Janus ci français ci atum 1582 nga xam ne janvier léegi dëppook 31 guddik bu ñu xëyee mu nekk le premier mu tombek seen fin d'année léegi foofu ñaar dafa daje mooy yanu le premier janvier la waaye tam jàpp nañ ni at mi ci le premier janvier 31 jeex na le premier janvier mooy bis bu njëkk ci at mi kon boo seetee 24 25 ba 31 bu ci nekk rek am na asl boo xam ne jotewul dara ak yonent yàlla Isa waaye nag Rome yi solal nañ ko mbubbug diine ak nasaraaniya ba lépp daal di delluwaat ci diine ji ba boo xamul cosaan li da nga yaakaar ne noonu la demee donte ni nag am na ay borom xam-xam yu bari ci ñoom ñu mujjee ñëw ñoo xam ne dañ koy weddi bu baax di ko dàkk sax ak dàkk wu sore woo xam ne ñoom d'accorduñ ci waaye ala kulli xaal lii bokk na cosaan yi am na nag yeneen cosaanaat yoo xam ne bari na lool luñ ko ci indi waaye ñu doy loolu rek incha allah kon daal cib gàttal 24 mooy laylatu idul milad 25 di idul milad 31 di nihayatu sanatul miladiya mu ngi noonu 24 mooy juddu gi 25 ñu feete juddu gi 31 lu atuk juddu gi kon lii moo waral
24 25 ba 31 décembre ñu koy feete. wallahu taala ala wa alam. waaw macha allah Seydina am na solo trop macha allah ci tontu yi kon daal ci tënk rek mooy jëmmi 24 mooy Isa alayhi salaam gane àddina. bésu le 25 mooy bés bi nga xam ne mooy ayit bi mooy feet bi. bésub la 31 nekk bokk ngént li wala jeexantalu année bi. laaj bi am na solo trop incha allah xam naa laaj bi sax tontu bi dafa yóbbaale sama deuxième laaj jàll ci li nga xam ne mooy troisième bi. Seydina Ali li ñu bëgg a xam mooy lan mooy mawqifu islam ci Noël maanaam bésub judd bi lan la ci islam wax lan la ci diine wax ndax day mel ni sax dafa am ay ixtilaaf ci bés bi nga xam ne ci la gane àddina waaye ñu bëggoon a xam rek ci ab tënk rek lan la islam ban taxawaay la islam am ci bés boobee. su ko defee balaa ñoo ñëw ci mawqiful islam ci ayaat yooyu ci feet yooyu dañuy wax l'islam ban lan la ñu digal ñu war ko dundee ñun ak ñi nga xam ne bokkuñ ak ñoom diine. bu ci jiitu dañoo war a xam ni yenent bi alayhi salaatu wasalaam faqad rabbal umma ala muxaalafati al kuffar fi l ibadat wal aadat yenent bi dafa yar xeet wi yar jullit ñi ci ñuy wuteeg yéeféer yi ci wàllum jaamu yàlla ak ci wàllum yenn aada yi yenent bi ci loolu lañ njëkk a yar. boo seetloo lépp loo xam ne yenent bi alayhi salaatu wasalaam an na ko def biñ ko xamalee ni yahuud yi dañ koy def wala nasaraan yi dañ koy def waaye ci anam bii lañ koy defee moom da koy soppi. loolu yaakaar naa ko gëstu taarix lu jëm ci bañuy waxtaan ci naka la ñu war a trouver lu ñu war a noddee julli bu waxtu julli jotee naka lañ koy yëglee gis nga lépp lu ñu indi loo xam ne dafa xaw a méngoog diine yi fi nekkoon rek daf koy gàntal. beneen ba ca topp it bokk na ci lim doon wax mooy utrukuhum wa ma yadinun daan na wax ni nañ bàyyi nasaraani ak yahudi ci seen diine ak lañu diine woo donte ne lu mu ci jublu woon rek mooy ñu bañ leen donte ne sababu wurut xadis boobu lu mu ci jublu woon mooy ñu bañ leen a buntu xatal ci seen jàmm waaye nag moo xaalafa ba ci wax jooju mooy que ni boo dëppee compréhension bu ñu war am ci wax ji mooy que ni lépp loo xam ne seen diine da leen koo digal ñu koy defee ci benn anam bi ñun buñ ci tàbbi. kon danga ciy déggee ni dañoo war a wuteeg ñoom ci mbir yu bari comme ni mu ñu ko waxee boo seetee pour indi la ci beneen am si la yahuud yi bokkoon na ci seen aada bu jigéen mësaan a gis baax dañ koy sori duñ moom dara su ko defee yenente ba mu ñëwee diine l'islam ñëw dafa wuteeg ñoom ci côté boobu li mu wax rek mooy fa'tazilu nisaa fil mahiid wala taqrabuhunna waaye nag terewuñ ñu bañ a lekk ak ñoom terewuñ nag ñoom doon nañu wax sax ci xadis ne isna'u kulla shay'in illa nikah mun ngeen sëkk ak seen soxna yi lépp lu mu mën a doon ba mu des seen yi nga xam ne ñu ngi gis baax kon lu tax ma lay indil am si lay mooy pour wan la ni l'islam toujours rek dafay wuute ak yahudi di wuute ak nasaraani ci seen wàllum ibadat ak ci seen wàllum aadaat. beneen am si la bu ma la ciy jox rek balaa maa ñëw ci mawqiful islam ba léegi yenent bi alayhi salaatu wasalaam joo xam ne dafa nëzër ne dina rendi benn giléem yenent bi alayhi salaatu wasalaam laaj ko ndax amul loo ci nëzër loo xam ne luy tegtale jaamu keneen la wala jaamu leneen la wala loo xam ne dafay tegtale ci yeneen adiyaan yi fi nekk yeneen diine yi fi nekk mu ne ko nëzër bi de yooyu yëpp amu ci yenent bi ne ko kon awfi bi nazrik fa innahu la wafa li nazrin fi ma'siyatillah wala fi ma'siyatillah wala fi ma la yamliku ibn adam yenent bi ne comme que yooyu yëpp amu ci rek su ko defee mën nga mottali sa nazar gis nga ginnaaw boobu ko laajee hal kaana fiha wasanun min awsanil jahiliya yu'bad ak yi ñu demee kon lii yëpp li nga ciy déggee mooy yenent bi toujours dafay soññee daf ñoo yar ci ñuy wuute ak ñoom
ci ñuy wute ak ñoom ci anam yu baree bari lu dul loo xam ne nag lu mënta ñàkk la. suñ waxee wute gi tey jamono day dox mënuma ne yahud bi day kon déedéet waxuñu côté boobu, waaye ci côté wàllum ibadaat ak ci wàllum aadaat yoo xam ne dafay xaw a jege diine lool ci yooyu la ñuy digal ngir ñu wute, waaye di ci mbir yoo xam ne yu mënta ñàkk la. mun nañ bokk ak ñoom oto, mun nañ bokk ak ñoom jotaay, mun nañ bokk ak ñoom fi ñuy liggéeyee, ndax yeneen tib daan na jaxasoo ak yahudi ak nasaraani ci biir Madina, ci marché yi ak ci fépp. ban wuute la yeneen bi digal nañu wute ak ñoom. bokk na tam ci wute gi nga xam ne ba tey dañoo war a wute ak ñoom, waruñu jegewoo ak ñoom, mooy almuwalaat yoo xam ne daf leen di dimbali ci kaw jullit ñi, mooy ay jullit far ci kaw ay yéefar ba mu leen di dimbali néewal doole ay jullit. moom la alquran naan laa yattaxizul muminuuna al kafirina awliya min dunil muminin wa man yafal zalik fa laysa min allahi fi shay'in. gis nga ak yeneen ayat yi bari bashiril munafiqin bi anna lahum azaban alima allazina yattaxizuna al kafirina awliya min dunil muminin ayabtaxuna indahum al izza fa inna al izzata lillahi jamia. gis nga kon boo seetee ayat alquran yi ak ani war nañ ànd ak ñoom, waaye am na foo xam ne waruñ cee ànd ak ñoom, waruñ leen cee topp. gis nga kon nag l'islam ci lii lañ yar, yenent bi ci lii lañ yar. léegi su ko defee mawqif l'islam ci mbir mi mooy juddug yenent yàlla Isa. ñun yenent yàlla Isa dañ koo respecté, dañ koo fonk, bal sax dañ koo gëm. ab jullit bu wedde yenent yàlla Isa ngëmam matut. léegi nag ndax dañ koo war a feete comme ñoom niñ koy feetee? déedéet. man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. waruñu nduroo ak ñoom niñ koy feete woo, bal waruñu leen sax fekk si ci bés ak kii yi nga xam ne moom la wax ne moom lañ koy feetal waruñu leen see fekk si. beneen ba ca toppit buñ demee ba am ni ganay jamono buñ koy feete woo waruñu feete woo ñoom ak niñ koy feete woo, kon dañoo war a wuute ak ñoom. léegi nag l'islam yeneen bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee Medina daf leen fekk ñuy feete woo yeneen bés di ci foo di ci kontaan jàppee ko feet. moo tax ba mu leen laajee ma haazanil yawma yi nga xam ne yéen a ngi ci foo di ci fecc, dañ ko ne kunna nal'ab fiihimaa fil jaahiliyya. waaye lan la yéen dafa ne inna allaha qad abdalakum bihi ban ak ban la mun a yawmal adha wa yawmal fitr. ba mu ñëwee Medina fekk ñiy tëgg ko fecc ci ñaari bis yoo xam ne feet lañ ko jàppoon ci jamonoy jaahiliyya, daf leen laaj. ñu ne ko lii de feet la boo xam ne dañ ko doon feete woo jàpp avant ñu dugg ci lislaam. bañ duggee ci lislaam ñu continué di ko feete woo, mu ne leen yàlla wutalal na leen ko yeneen feet yoo xam ne ñoo gën ñoom ñaari feet yooyu muy bésu tabaski ak bésu korité. kon jullit bi am na ñaari feet yoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala jagleel na ko fa kayfa nag ñu jagleel la ñaari feet yoo xam ne yaxal ko nga ko fii bàyyi wala di ci dolli yeneen feet yoo xam ne amaloo ko dalil. kon foofu da nga kaa war a moytu ngir génn ci subha. beneen bi ci topp it mooy bu dee dañ koo feetewoo ci turu diine di ci def ay ibadaat ak yi ñuy demee, dafay nekk loo xam cosaan ci diine. yenent bi musuñoo jàngal fu mu feetewoo ci juddug yenent yàlla Isa. léegi nag ñun buñ ñëwee ne dañ koy feetewoo bi ismi diin, layee ko ci turu te sos ci diine loo xam ne amaloo ko lay, amaloo ko dalil, amul asl, dañ koo tere. yent bi dafa ne man ahdasa fi amrina ma laysa min fa huwa radd. kon buñ ko solalee mbubub diine su as-salafu saalih defuñ ko, beneen ba ca topp it amuñu dañ koo war a def. kon su boobaa tamit bu dee ci mbubub diine lañ ko solal, day nekk loo xam ne dañu koo tere. beneen ba ca topp it buñ ko solalee mbubub diine royee ko defee ko comme ñoom niñ koy defee, wut nañ ak yeneen bi. ndax yeneen bi ba mu fekkee ñee di màggal ba yàlla muccale yenente yàlla Muusa ca géej ga, yenent bi ni mu ko feete woo ak ñoom ni ñu ko doon feete woo bokkut. yenent bi ci koor la ko feete woo ba fi ne bu ma fi at mi si topp fekkee dinaa wor beneen bés bu bokkut ak yéen di woor, ngir lan, ngir rek dolli ci ak wuute. gis nga léegi nag ab jullit bu demee ba di ko def na xool na teg misaan yi yëpp, xool ba xam yi yëpp daje na. bu dajee mu xam ne kat bu ko defee amul na ko lay, waaye fekk misaan yi yëpp dajewut mënu koo layal ci mbir yi, na ko moytu. kon mawqiful islam mooy ñuy wuute ak ñoom. léegi nag boo ñëwee ci feetek fin d'année beeg yi ñu demee, ñoo xam ne nee nañ ñoom feete wuñu judd gi, waaye fin d'année bi la ñuy feete, te fin d'année bi du ci jaamu yàlla du dara. foofu wuute dafa am ci borom xam-xam yi. wuute gi ci am mooy ñenn ñi dañoo ne bu dee dañ koy feete rek feetek aada, loolu la ba'sa bi, amul benn problème, mun nañ ko feete woo. bu dee nag
dañ koo feete ànd ak ñoom sol ko mbubb diine su boobaa day daal di xaraam ndax at moom nekkul suñu at. ñun am nañ suñu at moo xam ne jamono dox na ba suñu at mi liñ ciy basé wu bëriwut, waaye nag bu dee feete am na suñu at si lañu war a feete woo muy hijré gi. léegi tey boo xoolee ulamaul malikiya ñoom seen mawqif ci mbir mi ku ci mel ni imam ibn alxaaj al maliki moom dafay wax ni wa min a'zamil munkarat allati ubtidiat fi zamanina musayadim, dafa ne bokk na ci yi ñaaw yi ñuy gën a def ci suñu jamono tey mooy nduru bu jullit ñi di nduru nasaraani ci feet, mooy fekk si leen ci seen feet yi. kon ñoom dañ koy tere, rafetluñ ko. beneen ba ca toppit boo xoolee alqaadi aboubacar ibn al arabi al maliki moom day wax ni laa yaxillu li muslimin an yuwafiqahum fi a'yaadihim li annaha min sha'airi kufrihim. mu ne yellul ci ab jullit muy nduru ndurulu ñi nga xam ne duñ ay jullit, wala muy dëppoog ñoom ci seen feeti ndax dëppoo bi ngay dëppoog ñoom seen feeti dafay wane la bokk. te lépp loo xam ne mandargay kéefër la waroo ko encouragé, waroo cee def dara. boo xoolee imaamu Shaafi moom lim istidlaaloo ci ñu la rek yenn mazahib bi liñ ci wax seen mawqif mooy nañ ko bàyyi, bañ ko solal benn mbubu diina bàyyi leen ko. lim istidlaaloo mooy man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, hadis boobu la istidlaaloo. kon ñenn ci maliki yi ne ak ñenn ci Shaafi yi dañ koo dàq. beneen xam ne moom it ci Shaafi yi la bokk, dafa wax ne laa yajuzu lil muslimin an yushariku al kuffara fi a'yadihim wala an yuhanni'uhum biha. moom dafa ne daganul ci jullit ñi ñuy bokk ak yéeféer yi ci seen feeti wala ñu leen ciy ndokkeel sax. gis nga imaamu Nawawi Ash-Shafi'i moom loolu la wax. Ibnu Hajar al-Hafiz ibn al-Haytami moom dafa ne at-tahni'atu bi a'yadil kuffar haram bi ittifaq. gis nga dafa ne ndokkeel yéeféer yi ci seen feeti loolu dafa xaraam. kon boroom xam-xam yi yëpp mawqif bii mooy seen mawqif ci mbir mi. kon xulaasa wax ji daal mooy li gën a lëng te gën a wër te gën a siiw mooy 24 feet ak 24 décembre wala 25 Noël bii daganul ci ab jullit mu koy feete woo ci anam mu mën a doon. donte ni nag jamono dox na ba nit ñi ñu ngi koy utal ay maxraj di ko utal ay lay waaye yellut. kon cib tënk daal lii mooy ci mawqif si sharia, moom la ci ulama ul mazahib wax, moom la ci shariatul islamiyya noonu la ko gisee. ay wasalaamu aleykum. macha allah Seydina Alioune wax ji am na solo trop te matali na. man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, loolu moom dafa leer trop macha allah. xam naa sànq damaa dégg ci sa biir wax rek nga wax ba ne sax jamono yi dafa am maanaam di masla ak ñi nga xam ne duñu ay jullit, waaye masla bi dafa àgg ba ci ni ko sama benn di masla bañ fa la masale. ndax daanaka boo xoolee tey ji suñu réew yi wala suñu réew mi ñu nekk di Sénégal amul benn atte boo xam ne dañ koy atte wa du ko jëm ci diine. maanaam ñun suñuy feet muy Aïdul Fitri Aïdul Adha duñ ko jox benn dayo, ba ci sax école yi seen feet du gudd. waaye boo xoolee décembre bu jubsee daanaka dañ koy waaj ba day mel ni Sénégal majeure partie yëpp ay chrétien lañu. ndax kon agul ci dem ba nga xamante ni diine chrétien yi féete kaw diine jullit. ndax masla bi ëppul ba ñu mujjee mel ni dañoo mujjee suul suñu diine. ndax yow jàppoo loolu ak bu demee noonu it lan la ci islam wax ci taxawaay bi nga xam ne lañ ci war a amee. waaw sëñ Fallou, xam nga loolu nag ñaari mbir ñoo ko waral. bu ci jiitu mooy suñu doxinu réew ci liñ ko tëgg ak liñ ko tëggee. loolu ku dellu ci wàllum histoire da ngay xam ne bu ñu dalee du nekk loo xam ne dañuy naan laaxara wa ndax ni réew mi bindoo benn ku fi njëkk a nekk njiitum réew nekkul jullit. ba ca topp it mooy lu jiitu ñu am njiitum réew ña fi nekkoon te yilif ñi fi nekk ba imposer leen seen doxalin ñooñu kenn du ci ay jullit muy colon yi. léegi nag loolu beneen ba ca topp it mooy ni réew mi di doxee ba nga xam ne ñu jiite réew mi mais bu dee ay jullit lañ sart ya leen di tënk lu ci ëpp tegguñu ko ci lislaam. léegi yooyu yëpp boo ko dajee da néew doole gi ñu néew doole moo waral suñu lu jëm ci suñu wàllum diine
mënta fës ci suñu doxalinu réew. léegi nag bu yàlla àttee réew mi ñu dem ba ne 95% wala nangam % wala 90% ñëpp ay jullit nañ. léegi lu tax jullit ñi waruñoo maase ànd def comme ni ko yeneen réew yi defee nga xam ne li nu mel moo nekkoon ci seen réew yi, waaye ginnaaw bañ ñoom jullit ñi jotee réew mi ñi nekk fa majorité dañoo fexe delloowaat diine ni muy doxee ak ni mu ko bëggee ak seeni aada yoo xam ne dëppoon ak seen diine. léegi nag loolu ak néew doole la ak yaras boo xam ne ci ñun la nekk, ñun jullit ñi ak ñi nga xam ne nee nañ yaay ay julli lañ te ñoom ñooy faral di jiite réew mi ak dëppoo gi nga xam ne dox na ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk doxinu réew mi. ba tax na loolu dañ ciy am dirigeant yeeg ñëpp dañ ciy am benn part de responsable yaxkum bima anzalallah fa ulaika humu zalimun humul fasiqun ba nii laayaat yëpp ni ko si suñu borom junjee. kon ab jullit dafay dellu ci dañoo am dustuur, dafay dellu ci alquran dellu ci njàngale Yonent bi. loolu nag complexe la ak yar ak na yàcc na yasar goo xam ne ñun ba tax na loolu moom dañoo sàggane suñu diine ci côté boobu. jàpp naa ni bu doon te boo waxee ñu ne la non dañ fee nekk ak suñuy mbokk yoo xam ne duñu ay jullit. islam yàgg na nekk ci réew yoo xam ne moo fay not te teewul ña fa nekk ci yeneen diine dañuy dund ak l'islam dund ak jullit ñi dundin gu rafet mu amalaat gu rafet goo xam ne islam du mu sax xatal koo xam ne dalay bokkul ak yow diine. bañ na ko ba téere fiqi boo koy jàng dañ lay jàngal ay bunt yoo xam ne ay liñ ciy jublu mooy al kon islam mësta sàggane koo xam ne bokkul ak moom diine. kon loolu ñun ñoo xamul suñ diine, ñoo gëstuwut suñ diine, ñoo xamul naka lañ war a doxee ak ñi nga xam ne bokkuñ ak ñoom diine. waaye lan nekkoon logique li nekkoon yoon te jaadu mooy bépp réew moo xam ne jullit ñi ñoo fa ëpp la ñu war a doxal ak nañu war a doxalee seen réew ci seen mbir yu baree bari dafay dellu ci seen diine, ndax diine dafa am solo. ginnaaw diine mooy aada yi nga xam ne yu baax la yu dëppook sa diine la, pas aada yoo xam ne sa diine da koo tere. kon ab réew askan wu mën a doon bu bëggee dox jëm kanam ci ñaar yi lay taxaw, mooy lan? ci pas-pas bu wér ci aada gu set te leer. ñaar yi boo ci tënkoo rek sa doxin dina jëm kanam. waaye nag malheureusement ñun moom dañoo loolu moom ak sàggan la daal, ak càggante la koo xam ne ñun jullit ñoo ko sàggan. beneen ba ca topp mooy ñàkk bi ñu ñàkk attewoo suñu diine moo waral suñu feet yi du am benn du poser dara ci suñu réew yi mais yeneen feet yi bu ñëwee dafay poser ndax lan? doxin wañ bindoon wañ rëddoon doxin wa fi colon bi bàyyi poser moom la ñuy doxalee ba léegi. moo tax nag seen feet yi mooy gën a fës. waaye bu ñu sololoon suñu feet yi ñuy feetu buñ ko dugaloon ci doxinu réew mi, su ko defee dafay fës comme nii ni muy fësee. waaye bal ñun jullit ñi sax ñi nga xam ne nee nañ suñuy dirigeant lañ nekk ay jullit 1960 ba léegi musuñ ci amal ay jéego wala ay taxawaay daal. waaw macha allah Sidina Ali am na solo trop macha allah. xam naa boo tëjee rek parenthèse bi ngir ñu mën a gaaw daal di yëkkati jotaay bi rek xam naa waxtu wi mi ngi jege ndax mën na 45 minutes. xam naa fi nga bëgg daal fi ñëw rek daa koy tëje mooy ndax togg aw uniquement rek ngir bés bi moo ko waral, moo xam da nga togg pour daal di def sa barkeel ci fête bi, wala boog nga daa koy def ngir bañ sa njaboot di génn di dem fenn wala ñu namm dara yu mel noonu. xam naa boo tëjee fii rek nga daal ñëwul foofu incha allah. waaw man su ko defee loolu dafay dellu ci liñ doon wax sànq rek. xam nga ab jullit war na yar njabootam yar goo toll ni xeetu bis yi ni mel bu ñëwee du def benn jeexintal ci seeni njaboot. waaye nag léegi malheureusement da ngay yar mbedd mi di yar ba tax na njaboot gi pour nga canaliser leen ci benn anam dafay jafe. kon li ci njëkkoon a yell mooy yar sak njaboot ba bis bi du def benn mënta ñàkk nag. foog nga sàkk ay pexe yoo xam ne dafay tax du ñuy génn wala dafay tax du ñu ñëw seen benn morom ci bis bi loolu ay pexe la. pexe yi nag bëri na ci anam. soit ka da nga leen di organiser daayira ci bis bi, soit ka da nga leen di loo xam ne dafay tax du ñu ñëw ñeneen ñi, waaye jubluwoo ci màggal bis waaye li nga ci jublu mooy canaliser sa njaboot, yeewu leen, fexe ba seen xel du dem ci génn feetu ji wala defee ko comme ñee nañ koy defee. li ci ëpp solo te mata xam mooy
bu dee lu mel noonu gaar na borom kër ba nga xam ne foog mu créer loo xam ne dafay génnee xelu njaboot gi ci loolu li ci gën a yell ndax loolu saddu zaria lañ koy tuddee kon li ci gën a yell mooy mu defee ko ci anam bu wute ba pare pas-pas bi jubluwaay bi bañ a ak ñay feetu bis bi niñ koy defee ba pare pas-pasam ak jubluwaayam bañ a doon damay feete bis bi déedéet. loolu moo sabab ngay gis ñenn ñi ci bis bi ñi ciy créer lu mel ni ay jàng wala leneen ngir bañ a benn vague mbooloo bañ a dem di may ji yàlla wala ci caaxaan waaye léeg-léeg ñu ñëw ci bis bi mooy kon dañoo créer benn contraire benn mbir moo xam ne jëdd bi lañ créer ngir mun a te loolu sama jàpp naa ci xeetu liggéey bu am solo la mooy fexe ba nit ñi comme que 24 liñ ci miin ak 25 mooy dem ay concert ak dem ay soirée yow nga fexe ba nit ñi ci bis boobu au lieu que ñuy dem ay concert wala ay soirée waaye dañuy daje ci benn kër wala ci benn barab ñu def fa conférence waxtaane fa ci wàllum diine fàttalante fa lu jëm ci mbirum yàlla. kon loolu saddu zaria lañ koy dugal ba noppi lu am solo la kon bu dee jubluwaay bi loolu la loolu borom kër gu nekk buñ ko créer sa biir kër lu bon mooy borom kër goo xam ne da ngay feete wa mbir mi ba say doom say njaboot sax dañuy bàyyi xel bis bi bañ xam ne ndeke bis bi saa bu ñëwee suñu papa da ciy def nangam li muy gën a jege mooy li muy gën a nduru mooy yaa ngi feete bis bi kon yow yaa ngi yar sa njaboot di leen wan ni comme ñi ko ñee di feete wanoon lañ ko war a feete woo déedéet. li ci ëpp solo mooy nga defee ko comme ni ma la waxee ni bu dee sa njaboot yar nga leen maanaam sàggan nga ba bis bi këf na leen waaye ku mat yar njabootam yar gu toll ni bis bi du changer dara ci seen nekkin ba tax na duñ xam ne sax lii dañ ko def ngir bis bi waaye bis bi day ñëw rek mel ni yeneen bis yi ndax ñoom xam nañ seen bisu feet xam nañ bis yi nga xam ne ci lañ war a changer bi liy wane ne tey feet la. waaw Seydina Alioune macha allah barakallahu fiik léegi xam naa moom daanaka jotaay mën na waaye fi may tëj rek muy sama dernier laaj jiitu may ñëw ci téere yi nga bind sama dernier laaj rek mooy ki nga xam ne moom xam na jàng na ba pare xam na atay sharia ci feet bi ba noppi mu woy du ko def di ko dundal ndax danga kaa dundal ba kaa daganal daf leen di jaral ñoom ñu koy défendre ak di ko wutal ay lay ngir ba kaa daganal léegi ki nga xam ne xam na ba noppi moom woy di ko def lan mooy atteem kooku. waaw macha allah sëñ Fallou su ko defee képp koo xam ne xam nga loolu di ci feet yi rek waaye diine islam képp koo xam ne danga xam li yàlla suñu borom tere ba noppi wala li yeneen bi tere nga nekk ca yaa gën a tar mbugal sax koo xam ne xëy na peegul xam-xam bi wala boog kooku dafa féttéerlu dafa taxaddi yàlla suñu borom subhanahu wa taala te yàlla dafa wax ci alquran wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allah wa rasulu amran an yakuna lahum alxeyratu min amri yàlla ak yenent bi bu ñu dogalee ab mbir moo xam lu ñu digle la ngir ñu war koo def wala lu ñu tere la ngir ñu war koo moytu yow nga jóge fële def taxaddi yàlla suñu borom subhanahu wa taala ne da nga koy def jàppal ni def nga bàkkaar bu rëy yàlla moo ko tere yàlla moo ñu tere ñuy fekk yenent bi ñëw feddali ko ak nasaraani yenent bi ñëw feddali ko ci sunnaam kon képp koo xam ne danga kaa xam ba noppi bal yemoo ci def ko waaye di ko layal su boobaa yow danga taxaddi yàlla suñu borom subhanahu wa taala te yàlla nañ ci yàlla musal wuteeg ndigalu yenent bi dara jaru ko ci kaw suuf nañ leen bàyyi utrukuhum maa yadinun nañ leen bàyyi ak seen diine man tashabbaha bi qawmin fahuwa minhum dafa bëri ay tere yoo xam ne daf ñoo tere ngir ñuy feet yi nga xam ne ñeneen ñu bokkul ak ñun diine bokkul ak ñun pas-pas ñoo ko moom falyaxzari allazina yuxaalifuna amri an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim li yàlla moo ko ci alquran nañu moytu di wute ak ndigal yonent bi mooy nañu wute ak ñoom kon nag nañu moytu di wute ak ndigal yonent bi yàlla neen képp ku moytuwul di wute ak ndigal yonent bi mbugal mu méttee dina la mu ngi lay xaar kon bakkaar mënta gën a rëy nit ku xam ba noppi xam li yàlla tere ba noppi mu nekk ci noppi mu am kàttan ak mën-mën ngir def ko mu bañ koo def kon loolu bakkaar gën a koo rëy wallahu taala ala wa alam. waaw macha allah Seydina Alioune macha allah laaj yi ñëw na waaye tontu yi mën na lool macha allah xam naa kon dañ la yeewi rek ndax yitte yi ak ñàkk jot gi xam naa li la ñaan suñu borom subhanahu wa taala rek mu daal lay aar sàmm la
te gën a doole xam-xam bu baax a baax ndax jàmm nga trop macha allah ni ngay bind ci ay téere yoo xam ne mbirum siira la noo ngi siy jàng di si jaruñu bu baax a baax ñoo ngi lay tuubal baax a baax macha allah. waaw macha allah sëñ Fallou ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm yow tam wax dëgg yàlla ci sa bëgg xam-xam ak sa yaatu di jaajëfal sëñ Bisri moomu di jaajëfal mboolem waa Kipango gi waaw mi ngi noonu téere yaa ngi noonu bu njëkk bi mooy wax ci téere baa ngi am ci 200 xët ak juróom-benn fukk 260 pages ñu bind ko ci làkk wolof dellu ci lu gënante bi li jiitu gan ak jamonoom ba nim ganee jamono ca Makka ca Medina xare yeeg ña doon dem ci xare yi turu saxaaba yëpp daanaka xew-xew yëpp indi nañ ko ci ñaareel téere bi mooy dunduk saxaaba yi nga xam ne ci seen ragal yàlla seen maandute seen atte ni ñu dëddoo woon aduna niñ daan jëflanteeg seeni soxna seeni njaboot nañ daan jaamoo yàlla lépp ñu ngi ko tënk ci téere yooyu ngeen gis kon daal ñu ngi lay jaajëfal yow tam di wax ni lépp lu jub ci waxtaan wi ci yàlla la lu ci dëng ci jëmm ci xeebu ji doon wax la in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi